dans des foyers polygames. C'est pas toujours évident pour nous. Effectivement, parce que quand on relit un peu le roman, quand on le lit en fond et quand on analyse, en fait, d'après l'analyse de la romancière Aïssatou Cissé, qui n'est pas, elle, issue d'un couple, d'un foyer polygame, mais elle a pris comme prétexte l'histoire qui est arrivée à une amie pour raconter ça, puisqu'elle observe la société. On se rend compte que les enfants sont des laissés pour compte en général quand il y a des divorces. Parce que cette aînée de son mari, du mari de Zeyna, ses parents ont divorcé. Mais on n'explique jamais aux enfants, en général, ici dans nos traditions. C'est tabou. Voilà, qu'est-ce qui s'est passé? Pourquoi il y a eu divorce? On les laisse comme ça et ils l'apprennent comme ça de la bouche des parents qui viennent soutenir le conjoint avec lequel ils vivent. Et il se trouve que cette fille, elle en veut à Zeyna parce que tout simplement, Zeyna a pris le rôle de sa maman. Elle a pris la place de sa maman et elle ne peut pas supporter sa présence dans le foyer. Mais inconsciemment aussi, elle se détruit elle-même parce qu'elle n'a pas de vie. Elle passe sa vie à mettre en place des stratégies pour déstabiliser le foyer de son papa. Et ça fait qu'elle-même, elle se crée des traumatismes. Elle est devenue une fille qui n'a pas vraiment de vie. Elle va fréquenter un homme qui a déjà 3 épouses. Elle va finalement tomber enceinte de cette personne. Elle va se retrouver elle-même porteuse du VIH. Et pourtant, elle a accusé sa belle-mère à un moment donné dans le roman, juste pour la séparer de son papa, de porter le virus. Mais elle, personnellement, elle va contracter ce virus dans ce foyer. Et c'est elle, finalement, qui va se retrouver au finish. Parce que ça va se terminer par un happy end pour Zeyna, par un happy end aussi pour le papa. Mais elle, c'est elle qui va porter le fardeau de ce foyer. Et c'est elle qui va en subir plus les conséquences. Et c'est ce qui a, je pense, attiré le regard de Aïssatou pour dépeindre cette société sénégalaise dans laquelle nous vivons avec cet art aussi. Moi, j'aimerais qu'on en revienne à l'auteur parce qu'en fait, elle, on l'a vu sur les images, elle est handicapée. Mais comment elle fait donc pour trouver la force d'écrire tous ces romans, de créer même des je pense que Aïssatou, c'est une femme qu'on doit encourager parce que c'est un modèle. Quand on sort, à l'angle des rues, on voit des handicapés. Je pense qu'elle, elle a eu la chance de naître dans un foyer où ses parents l'ont vraiment soutenue. Et elle n'a pas été prise comme une fille handicapée. Elle a été prise comme une fille normale. Et comme elle le dit elle-même, un handicapé mental, c'est ça un handicapé pour elle. Mais un handicapé qui, même si tu ne jouis pas de tes pieds et de tes mains, mais tu as toute ton intelligence, dans sa tête, elle n'est pas handicapée. Elle a apporté une pierre à l'édifice, elle écrit ses romans et elle participe activement et pleinement à la vie. C'est pas sa seule activité, on la voit souvent. Voilà, effectivement. C'est une femme très entreprenante. En tout cas, elle a bien dit dans le reportage, on est handicapé que dans sa tête, vraiment. Et elle le prouve, par exemple, en écrivant ce genre de livre. Et moi, ce que je retiens de ce que tu as dit, c'est que j'ai l'impression que quand même, c'est pas en apologie je sais pas, de la polygamie, de la polygamie, parce que il cite des mots qui découlent quand même de la polygamie. Quand on parle de VIH, vous voyez, c'est un foyer pour que le VIH puisse se développer. C'est ça, c'est un terrain propice. Ah oui, ça c'est vrai. Mais il suffit que l'une des épouses ou le mari contamine toute la famille et les enfants qui naîtront même. Mais ça c'est un autre débat et ça ne m'étonne pas que ce soit une femme qui a écrit ce livre-là. Ce que je voulais préciser, c'est qu'on l'entend souvent parfois dans les familles polygames, quand le mari a le VIH, il ne le dit à personne. Et du coup, il contamine tout le monde et les femmes l'apprennent sur le tard, alors que c'est une maladie dont on devrait parler. Surtout quand c'est dans. Mais en tout cas, je sais qu'au Sénégal, quand même, il fait partie des pays où, en Afrique de l'Ouest, ou même pratiquement en Afrique, où le taux est le moins élevé. Je pense que la communication, la sensibilisation a joué un grand rôle et que tout le monde s'y est mis, chrétiens, musulmans. Et voilà quoi, du coup. Mais bon, c'est que le sida, il faut jamais aussi se dire, voilà, le taux est faible, donc voilà, on n'en parle plus. Il faut toujours sensibiliser. Ce qui prouve qu'il faut quand même beaucoup plus de responsabilité pour l'homme quand on vit dans un ménage polygame. Savoir que tu peux être la source de la propagation de cette maladie. Moi, je pense qu'elle soulève des problématiques vraiment intéressantes dans ce livre. Bon, c'est dommage. Comment est-ce qu'on peut se procurer le livre? Puisqu'elle, quand elle amène un livre... Je viens toujours avec un livre. On est 4.
Non, la prochaine fois je vais penser à Kebs Thiam. En tout cas c'est un exemple à suivre. Aïssatou ñu ngi koy jaajëfal bu baax ndax itamit nekk na koo xamante ne comme niñ ko waxee rek juddu nekk na koo xam ne dafa day dund ak laago wante laago bi terew ko muy ñafe lañ koy waxee di dund ci àddunaam bay bind ay téere ak yeneen initiative yoo xam ne dañ koy gis muy yëngu bu baax comme quoi pour dire que li nga xamante ne moom moo di laago du fatalité du loo xamante ne boo ko amee rek yalwaan wala tàllal sa loxo moom moo ci topp bu fekkente ne am nga famille bi tamit daf ci am importance éducation bi ñu bañ la rejeter toppatoo la bu baax foog naa ne lii day nekk résultat boo xam ne bu am solo la dañ leen di xaw a rejeter et nag yàlla mooy dogal dëgg la en tout cas un livre à lire ndaw si wax na ko am na ñoo xam ne ni ñi ngi dox ak seen ñaari tànk yor seen ñaari loxo taxul ni dañoo laago. c'est dans la tête dëgg la wax na lu am solo Cheikh. dëgg la alors Khady on passe à. Dico perso tey moom bi ñu leen indil mooy tâche soo ko déggee tu vas te demander ban tâche la parce que y a 2 différentes tâches léegi dañuy ànd ak Astou Mbène xool lim ñu àndil ci Dico perso pour ñu déterminer ban tâche la déjà après ma interroger Astou Mbène nag war na ñëw moom tamit di def phrase. xanaa moom mi joxe Dico perso bi dégg na ko donc regardons tout de suite Dico perso. Bonjour, je m'appelle Awa Bintou Bitey. Je suis à l'école Sainte-Bernadette. Ma classe, c'est le CPA. Je vais vous présenter le mot tâche qui s'écrit T-A accent circonflexe C-H-E. Classe grammaticale non féminin. Définition, travail qui doit être effectué dans un temps donné. Exemple dans une phrase, Ami a effectué toutes ses tâches mélangères, elles se sont soulagées. Synonyme, besogne, labeur, occupation, corvée. Homonyme, tâche sans accent sur le A qui signifie marque qui salit. Antonyme, amusement, loisir, plaisir. Dérivation, tâche, tâché avec ER et tâché avec accent aigu. Tâche avec accent circonflexe veut dire activité. Tâche sans accent circonflexe veut dire marque. Ce sera tout pour tâche. Bye, à vos blogs. Merci beaucoup Astou Mbène Thioubou pour rubrique Dico perso bi nga xamante ne moom nga ñu andil je pense que ci fin bi rek définir nañ ban tâche la et puis wax différence entre les 2 tâches donc déedéet tey dafa mën du ma ko interroger ma bañ Joséphine wóolu nga ma baat dafa yomb moo tax Cheikh démb defewuloon nii bu ma interroger est-ce que du stratégie sax pour ñu bañ waaw déggoo nee na suba bu ko interroger je vais me jeter à l'eau. Donc je dirais que c'était une tâche, disons, pharaonique que les Égyptiens ont eu à mettre en place pour construire ces pyramides séculaires. fi mu dem sori ba Égypte la dem inspiration bee garaaw. mais j'espère que ak phrase bi gën nañ comprendre tâche ak accent circonflexe lan lay signifier muy rek liggéey boo xamante ne moom nga war a def. voilà. kon nag ñi ngi remercier bu baax Astou ak xale yu mignon yi nga xam ne macha allah moom la ñuy andil fan yi ci seen rubrique Dico perso ñu jàll nag ci li nga xamante ne moom mooy xibaar yi ci kàllaamay Kocc Barma ak Cheikh Tidiane Diawo. Kebs Thiam ñu koy tàmbalee ak Karim Wade moom nag tey jii ñoo ngi koy xaarandi ca gendarmerie fu mu war a wuy ji ci enquête yi nga xamee ni. ubbi nañ ko jamono ji ci coowal audit yi moom Karim Wade nekkoon fi ministre coopération internationale des transports terrestres ak aériens moom nag war nañu ko laaj ci gestion ANOCI di agence nationale pour la conférence islamique bi nga xamee ni amaloon nañ ko fi ci ay jamono fii ci Sénégal. ci wàllu politique ay député yu bees nar a dem fële ca assemblée nationale ñu ràññee si nag ñoo xamee ni daal ay nitu diine lañu ñu bare gis ni sénégalais yi dañu leen woteel ndaxte jamono ji dañoo nekk ci société boo xamee ni daal dañoo nekk ci wàllum perte de valeur loolu rek moom moo tax ñu woteel ñooñu ngir rek ñu mën a teguwaat ci yoon bu baax bi dañ ci teewlu reportage Aminata Mbare Sow ak Alié Mbaye.
bu ñu sukkandikoo ci résultat yi soog a génn ci élection législative bi démb kii di Serigne Mansour Sy Djamil Serigne Modou Kara Imam Mbaye Niang ak ñeneen na am nañu lim bu leen di permettre ñu am ay député ci assemblée nationale. li ma gën a jàpp mooy du mbiru diine l'islam moo leen jóg yëkkati li leen yëkkati mooy gëm na ni ñoom mën nañu taxawal askan wi sukkandiku ci seen li ñu gëm te li ñu gëm diine am na ci njëriñ lool. sëriñ si dañu dem ba def prise de conscience ci sama gis-gis ne niñ doon waxee kilifay diine kilifay aada kilifay politique du loo xam ni arrangé na leen arrangé na askan wi léegi nag bëgg nañu dugal seen loxo fa ñuy naseek fa ñuy noccee. lii nag di guléet ci biir assemblée nationale politiste bi ak sociologue bi di wane li waral Sénégal yi daal di votel ñooñee. ñëpp gis nañ ne Sénégal am na crise bu ñuy wax crise mooy jafe-jafe yi ñu am ci mbirum koom-koom waaye am nañu jafe-jafe tamit ci mbirum ay jikko. loolu nag ñuy xalaat ni jikko yooyu nga xam ne moom moo yàqu sëriñ si yi ñu yebal assemblée nationale dinañu am taxawaay bu ñuy taxaw ba defaraat jikko yi ba ñagaat nit ñi. ba léegi bu ñu sukkandikoo ci seen wax. bokk na ci lu tax ñu tànn nitu diine yooyu ngir defaraat société sénégalaise. bu fekkee ñoom dañu fas yéene defar nit ba defar jamono dañuy jubbanti li nga xam ni way politique moo ko yàqoon ci digganteem ak nit ñi ci digganteem ak askan wi ci digganteem ak doxalin. ñoom dañu naroon bokk ci ñi nga xam ni dañ naan jon ba pare te ni meng li wóolu mooy seet deewaan ci biir assemblée nationale dana dëgër bu baax a baax ndax seen kaddu. dana kawe seen wax dana bari ñu ko déglu dana bari ñu ko déglu. spécialiste yi xamle ni ñooñu bu ñu demee toog ci assemblée nationale du ñàkk mu am ay coppite ci taxawaayu politiciens yi fii ci Sénégal.